asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di la ñaan yàlla tawféex di ñëwaat ak yéen ci suñ ñetteelu jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ci fàttaliku tukki bi nga xam ne moom la sëriñ bi tukki woon ak luñ ci mën a jànge. ci jataay yi weesu jotoon nañoo junju ni lislaam duggee Sénégal ak ni nga xam ne noonu la mag ñu njëkk ña mooy kilifay diine yi nekkoon ca jamono yooyu ci Sénégal doon jàppalee diine ak di ko tasaare luñ man. waaye waxoon nañ tam bi tubaab bi ñëwee Sénégal nag commencé lëmbaaji réew mi di gàllankoor nit ñi ci seen wàllu diine ak di gàllankoor kilifay diine yi luñ man ngir li ñuy woote te mooy luy tasaare diine bañ a jëm kanam. loolu tax ba ñu rey ñu bari ci ñoom jàpp ci ñu bari ci ñoom ñenn ñu génne leen réew ma. loolu lépp nag mi ngi doon am fekk booba sëriñ bi moom feeñagut jamono. biñ demee nag ba ci atum 1853 ci milaadiya ci la nag sëriñ bi feeñ jamono. mi ngi feeñe jamono ci Mbàkke Bawal ci ñaari wayjur yu baax yoo xam ne ñu ñëpp xamoon nañ ci ak jaamu yàlla xam leen ci ak dëddu àdduna xam leen ci xam-xam ak bëgg lu baax rekk muy sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ak Sayida Maam Jaara Buso. mu doon koo xam ne kon mi ngi feeñe jamono ci ron ñoo xam ne ñu fonkoon xam-xam lañ di ñu bëggoon lu baax daan jaamu yàlla. waajuram muy sëriñ Mor Anta Sali nekkoon na koo xam ne ab jàngalekat la woon nekkoon tam qaadi mooy ku daan àtte nekkoon nit boroom xam-xam bu ñëpp ràññee ab xam-xamam boroom xam-xam bu mag a mag. kon ci ron keppaaram moom ci la sëriñ bi ganee àdduna foofu la yaroo foofu la xàmmee. bi mu ganee àdduna nag comme ni ñuy defal mboolem ñu baax ñi rek noonu la ko waajuram defal foofu la ko mooy waajuram jaarale mooy du ko yóbbu mu jàng alxuraan ba mokkal ko noppi jàng xam-xam mboolem la ñuy jàng ci jamono yooyu yépp itam mu jàng ko. xëy na foofu bëgguñu fee taxaw lu yàgg ndax bokkut ak li ñu tax a jóg dëgg waaye daal jaar na fi mboolem ñu baax ñépp di jaar mooy jàng alxuraan jàng xam-xamu diine jàng luga arabiya jàng itam mboolem façon xam-xam yi nga xam ne doon nañ ko jàng ca jamono yooya. mu doon koo xam ne bi mu ganee àdduna itam nekk ndaw téewul dafa nekkoon ndaw lu ràññeeku loo xam ne dafa wuuteeg lu bari lu ko nii daan def. mooy nit la woon koo xam ne kenn xamu ko woon ci ay caaxaan wala ci ay fox même li muy nekk gone itam di nekk ndaw taxut maanaam mu daan caaxaan mbaa mu daan wax waxi mbóorent. nekkoon na koo xam ne ku sàmm la woon même bi mu nekkee tut tànk itam nekkoon ku dëddu àdduna nekkoon ku daan jaamu yàlla bi mu nekkee gone nekkoon tam ku bari woon kersa lool. nekkoon koo xam ne itam daawut teew mukk ci jotaay boo xam ne dañ fay jëwee di fa wax nit loo xam ne nekku fa. mu doon koo xam ne Sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne bi mu nekkee ndaw su ko waajuram masaan teg ci ginnaaw gi di dem bu rombee béréb boo xam ne dañ fay caaxaane di fa mooy yàlla dafay baj ci ginnaaw gi ba waajuram day xam ne lii moo ko waral mujj na mu xam ne léegi lii moo koy waral. nekkoon koo xam ne itam daan na beru nit ñi guddi. wax nañ ne bi nga xamee ne maanaam bàyyi naa def li ñuy wax nàmpu bi mu ko bàyyee rek ci la daal di nag nangootul bokk ak waajuram mu jigéen ab lal commencé nag di beru bu guddee mu wàcc dem ci ëttu kër gi di fa toog diir bu yàgg di fa xalaat di fa wéetal boroomam. ba Sëñ Basiir wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne dañoo demoon sax ba mbokkam yi jàpp ne sax kii daa am lu ko jot jàpp ne xel mi moo am lu ci sikk wala daa wér xel ndax daan beru guddi yi di toog ci bitti diir bu yàgg fekk booba li mu doon def moo te doon xalaat ci kiimaani boroomam yi ci xalaat boroomam. mu doon koo xam ne bi mu nekkee gone itam waajuram daan waxtaan ak moom di ko nettali jaar-jaari gaa yu baax njëkk ya tax na mu teel a sóobu yoonu gaaya bokk na ci li koy firndeel mooy benn bis waajuram doon waxtaan ak moom di ko wax ne bokk na ci jikkoy gaa yu baax yu njëkkee de mooy julli guddi mooy di naafila guddi. loolu wax nañ ne bi mu ko déggee mujj na fu guddi jotati day génn dem ci àll ba ca bitti kër ga taxaw fa diir bu yàgg ci guddi yi ngir roy
loolu ko waajuram wu jigéen wax te moo dina gaa yu baax yu njëkk yee dañ daan taxaw guddi di jaamu yàlla te Sëñ Bachir wax na ne loolu sax ba mu koy def booba fekk na sax dalagut jàng boobu gone la goo xam ne eggul sax ci dal jàng waaye comme dégg na ñu ne gaa yu baax yu njëkk dañuy naafile guddi di taxaw guddi tax na moom bu guddi ci dem mu génn kër gi dem ca àll ba taxaw fa lu yàgg ngir jéem a roy gaa yu baax yooyee mu doon koo xam ne jàng na lu bari nag jàng na lu bari bi mu tollee ci jàng na lu baree bari te itam da cee farlu woon lool ba loolu tax na sax mu mokkaloon lu baree bari ci mutoon yi nga xam ne dañ ko daan mokkal ca jamono yooya dañ ko daan jàng di ko mokkal mu mokkaloon ci lu bari Sëñ Basiiru mi ngi wax ci Minanul Baaqil Qadiim di wax ne magam Sëñ Moodu Mustafaa nettali na ko ak baayam mu ndaw Sëñ Masamba nettali nañ ko ñoom ñaar ne ko day sëñ bi de ku mënoon a mokkal la bi mu nekkee ndaw ndax li koy firndeel mooy bu daan waxtaan ak nit ñi ci xam-xam daan tari ay textes yu baree bari day tari ay textes yu bari ci biir ay waxam di ci istidlaaloo loolu di wane ne kon ak mokkal di wane ak mokkalam maanaam wane ne li mu daan jàng da ko daan mokkal te façon xeeti xam-xam yu bari itam la mokkaloon lu aju ci wàllu naxwu lu aju ci wàllu balaaxa lu aju ci wàllu sarf lu aju ci tawxiid lu aju ci fiq façon xam-xam yi nga xam ne dañ ko doon jàng yépp daal jàng na ko géeju woon ci lool ba noppi itam daan ko mokkal góorgóorlu googu nga xam ne doon na ko góorgóorlu ci njàng mi ak jàmbaare gum ci jàmbaare woon loolu tax na ba mu teel a tàmbalee taalif nga xam ne bari na ay téere yum taalif yoo xam ne ba mu koy taalif booba at yu néew la am loolu li muy tegtal rek mooy ak teel a bëgg xam-xamam ak teel a njàmbaareem ci wàllu xam-xam ak teel a géejam ci wàllu xam-xam nekkoon itam koo xam ne bi mu nekkee ndaw ganee àdduna fekk waajuram doon nekk ab jàngalekat yoroon daara ju mag daan na jàppale waajuram ci daara ji daan na ko jàppale ci daara ji ginnaaw bi mu jàngee ba am njàngam sori daan na jàppale waajuram ci daara ji di ko jàngalal ñenn ñi nga xam ne dem na sax ba dongo yi daan jàng ci waajuram ñu bari ci ñoom léegi dañoo bëgg sëñ bi di leen jàngal ndax am na luñ seetlu ci moom daal loo xam ne xëy na seetluñu ko ci keneen ci lu muy jàngale tax na ba ñu bari daan bëgg di jàngee ci moom mu doon koo xam ne itam nag bi mu xàmmee rek la commencé wuute ak nit ñi ak lañ daan dund ci jamono yooya li nga xam ne moo xewoon mooy buur yi nekk fi di jaxasoo ak boroom xam-xam yi loolu moom da koo teeloon a dagg teel cee génn ak teel a wane ne moom du bokk ci loolu kon ci loolu la nekk ba waajuram nag génn àdduna bi waajuram génnee àdduna nag mu daal di continuer yor daara ji di jàngal ñi waajuram daan jàngal loolu continuer ko ab diir laata muy woote di wax nit ñi ne léegi dafay woote jëmi ci yoonu yàlla sensé aw doxalin kon ci njàngale moomu ca la nekk bi waajuram nelawee am na benn xeexoo bu fa am sax boo xam ne bu yéeme la ndax bi mu nelawee moom waajuram Sëñ Mor Anta Sali ba jóobu ko deexale di ko denc biñ ko dencee ba noppi sëñ Tayba Sàll mi nga xam ne moo doon jullee Sëñ Mor Anta Sali dafa daal di def ab xutba daal di waar nit ñi delloo leen ci yàlla noppi daal di woon ak sëñ bi daal ne ana Ahmadou Bamba nee ñu boobu ma ngi woon ca catu mbooloo ma daal di jóg taxaw ne ko maa ngi nii mu ne ko jege seen fii sëñ bi dox ba jege ko daal na ko léegi waxal maa ngi lay dégg ndax bëggut a jéggi nit ñi toog sëñ Tayba ne ko Lat Joor de xam nga ne sa xaritu wayjur la woon léegi nag comme sa wayjur nelaw na dañoo bëgg buñ jógee fii ñu ànd dem ca moom nga jaale ko sa wayjur ndax xaritama woon ba noppi itam Lat Joor teg la fam ko tegoon te loolu soo ko defee dina baax ci yow lool nee na sëñ bi ne ko dem gi jaale ji Lat Joor de moom ànd naa ci te loolu lu baax la waaye nag dem ngir mu may féete fenn mbaa mu may teg fenn moom man rus naa di dox jëm ci bunti buur yi loolu foofu la ko wax ci jataay ba booba fekk booba waajuram la ñuy doog denc rek ba mu ko waxee nit ñi nag am maanaam mbett lool ba noppi itam am lu leen jaaxal lool ndax booba ñu bari ca nit ña fa nekkoon booba ñu ngi doon géejowoo jege Lat Joor ak mu teg leen fenn kii nag am occasion bu toll nii ñu wax ko lii mu bàyyi ko loolu tax na ba nit ñi jàpp ne sax daa dof am ñu wax ne kii ab dof la ba loolu sax tax na ba sëñ bi taalif ak xasida tudd ko xaaloo safihun nga xam ne foo la tàmbalee mooy wax nañu ab dof laa ak geneen xasida goo xam ne mu ngi ko tàmbalee ci xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini ñaari xasida yooyu ci foofa la ko waye kon noonu la def daal di wan nit ñi ne leen man li ngeen nekk nekkuma ci li ngeen bëgg itam bëgguñu ko te itam fa may xool ak fi ngeen xool bokkuñu kon noonu la def daal di continuer nag yor daara yi waajuram yi di jàngal nit ñi alxuraan ak xam-xam ba nag bi mu xëyee bëgg a soppi aw doxalin woo nit ñi bañ ñëw mu ne leen képp ku fi ñëwoon ngir jàng kese demal seeti feneen foo jànge foo àggale sam njàng koo xam ne danga am yitte ju kawe bëgg a dem ca yàlla
bëgg a yaru bu baax ñëw ànd ak man foofu nag fa la nit ñi séddale ko ñi continuer dem wuti feneen fi ñu jànge am ñu ñëw topp ko kon ñu taxaw fii tey ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci beneen jataay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku taalibe yi mbokku jullit yi noo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci bàyyi xel bi fii ci Mawahibou 221 ñu ñëwaat tey ak indiloon leen jataay yi nga xamante ni ñoo ngi ko baaxoo di ko ànd ak yéen muy tukkib sëriñ bi ak màggal bi ak li nga xamante ni moom lañ ci man di jànge ci ay njariñ ñu àndoon ci ak boroom xam-xam bu sell bi di Oustaz Mouhamed Diagne tey kon mu ñëw ci li nga xamante ni mooy juddu sëriñ bi fi nga xamante ni fa la juddoo ak it li nga xamante ni moo di ndawam niñ ko mën a waxe ak njàngam ak lu bare bari ci ginnaaw bi nga xamante ni moom la wayjuram dal di génne àdduna waaye dëddu bi nga xamante ni moom la ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba dëddu woon àdduna comme niñ ko dégge bi nga xamante ni mag ñi doon ko wax ngir mu dem mën a am ak kii di Lat Joor mi fi nekkoon buur la am ak moom relation ngir rek gën koo jige comme mën a taxawaat féete ko fa nga xamante ni fa la ko way juróom féete woon moom sëriñ bi mu wax leen ne kat du ma jenk mukk dox jëm ci buuri àdduna loolu lépp di waral doone dëddu boo xamante ni moom ku sedd ki amoon na ko waaye itam góorgóorlu bi nga xamante ni doon na góorgóorlu ci jaamu yàlla comme histoire yi nga xamante ni yëpp dégg nañ moom sëriñ Mouhamed Diagne dal di koy nettali tax naafila guddi yi loola fekk mu nekk ndaw ci nen ko mën a waxe doon góorgóorlu ci jaamu yàlla ginnaaw bi nga xamante ni way juróom bu tedd bi di Soxna Jaariyatullahi Mariama Buso xamal na ko ni kat bokk na ci mag ñu baax ñi wala boog nit ñu njëkk ñi leen doon rawante mooy julli guddi ba loolee xañoon ko jàmm moom ku tedd ki ba waral muy jóg di naafila guddi yi ak it yi nga xamante ni yëpp dégg nañ ko ci biir waxtaan mu nekk yu am solo kon ñu jox leen daje ba suba ak jàmm incha allah ñëw ci ñeenteelu waxtaan bi jërë ngeen jëf